abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. waaw salaamaaleykum mbokk internet yi man la Lamine Diallo nekk membre de l'intercoalition Takku Wallu Sénégal sàmm sa kàddu ak jàmm ak njariñ fii ci commune bu Hann Bel-Air dëkk Hann Village tey nag dañ doon am fii benn ndaje boo xamante ni ñun waa Hann Village ñun ñoo doon waxtaan def póotum biir néeg ndax nag c'est vrai que dañuy dem ci élection yoo xamante ne dafa am ay enjeux yu cruciaux pour le Sénégal mais ñun ici aussi tamit à Hann Bel-Air les élections représentent quelque chose de très important pour nous parce que nag ci liste départementale bi nga xamante ne moom la sàmm sa kàddu di présenté fii ci Ndakaaru l'honorable député maire Babacar Mbengue moom mooy tête de liste ba moo ko jiite te dañ ci amaat beneen doomu Yaraax muy le professeur Joseph Sarr donc nag ñun Hann Village dañu cee sédd dans la mesure où le professeur Joseph Sarr Hann Village la juddoo école Doudou Maj bii la jàngee primaire fii la amee entrée en sixième jóge fi dem lycée Blaise Diagne jóge fa dem université ba yàlla may ko mu jàng ba nekk doyen de la fac des sciences de l'université de Dakar nekkoon aussi tamit directeur des bourses te bañ fa nekkee gis nañu liggéey bu mucc ay bi mu def ci niveau fii moo tax tey élection yii nii dañuy woo képp kuy doomu Yaraax nga jàppale liste sàmm sa kaddu moom mooy liste bi nga xamante ne mooy représenter l'intercoalition ici à Dakar donc ñun ñëpp moom la ñu voté parce que nag buñ ko votelee moom mooy dañuy am ñaari député ñuy jàll directement du ñu xaar suppléant du ñu xaar ku décédé du ñu xaar ku bàyyi comme ni gars yi di wax rek ubbi tey jàng tey donc nag loolu moo doon solos ndaje bi parce que nag dimanche incha allah dañu war a def des visites à domicile ici à Hann Village dans le cadre du comité électoral bi nga xamante ne Pape Mafal Niang moo ko jiite ñun ñi ñëpp ñu nekk ci nag waaw ñun ñi ñëpp di nekk ci sama jarbaat sama rakk mi ngi nii aussi tamit Sali waaw yaay Sali waaw moom it bokk ci ànd ak Anta Babacar Ngom waaw donc booy seet coalition bi dafa ala dawme ñi daawuloon ànd ñoo ànd ñoom ñoo ànd moo tax intercoalition bi dafa large ñëpp nag bu ñu jógee am na lu tax lu yëngu la ko yëngal la ëpp doole donc nag votons bu ñu juuma yaa Sali bu ñu juum bu baax bi moom mooy sàmm sa kàddu bu ñu juum bu baax bi encore une fois moom mooy sàmm sa kàddu fii ci Ndakaaru. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp Ami Mbaye la bu coalition sàmm sa kàddu bu Hann Bel-Air dëkk ci Hann Village nekk chargé communication. waaw comme ni ko ñëpp xamee dañoo nekk ci ay échéances yu ñuy préparé muy échéance électorale ñu ngi jëm ci li ñuy tuddee élection législative ñëpp xam nañu ne actuellement loolu moo yëngal réew mi ñun nag Hann Village li ñu tax a jóg wala Hann Bel-Air dans sa globalité li ñu tax a jóg mooy on a 2 investis sur la liste départementale au niveau de la coalition sàmm sa kàddu wala au niveau de l'intercoalition muy honorable député Babacar Mbengue ak honorable député Joseph Sarr incha allah li ñu tax a jóg nag tax ñu motiver mooy dëkk bi actuellement dafa compliqué sur le plan politique complication yooyu ñu xam ne pour mu faju il faut que jeunesse bi jël sa responsabilité ñu jàpp ne jël suñu responsabilité dafa commencer ci xool fan la intérêt général bi nekk ñu penché wu vers loolu te jàpp nañ ñun surtout ñun au niveau de Hann Bel-Air suñu intérêt général moo dellu ci am ñaari représentant fële sa hémicycle ba yu ñuy mën a jooytul problème yi nga xam ne moom la ñu rencontré au niveau de la commune problème yi nag du jeex kon nag bu ñu jugee li ñu motivé en premier lieu problème mu Sénégal la parce que gis nañu actuellement li gën a doy waar ci réew mi mooy politique li ñu commencé déshumaniser mooy maanaam politique
dañ koo jëm génnee ko ci objectif am te mooy jubbanti réew te mooy jubbanti doomu aadama loolu daal moo ñu yëkkati. incha allah ñuy bàyyi professeur bi. donc su fekkee ne loolu la ñuy réfléchir wax ko jëfe ko yàlla mën nañu may ndam parce que nag sooy bale jëmale sa boor moo gën a important lu baax ngay bale jëmale ci biti te ñoom loolu la ñu wax man je pense que gëm naa leen aussi parce que ay nit yu dëgg lañu ay responsable yu mag yoo xam ne lépp lu ñu wax rek mën nga ko ëwlu donc loolu sentiment de fierté la am je suis très content. Bon jeunesse yi nag xam nga moom beneen affaire la jeunesse yi ñoom moom ay élection yi ñoo ko moom soo déggee ñu naan dañuy def journée pour def VAD visite à domicile mooy jeunes yi justement la ñuy waxal man toujours dama naan l'âge moyen du sénégalais de homo sénégalensis l'âge moyen c'est 19 ans soo taxawee télé wala dans un médium di wax ak Sénégal jàppal ne yaa ngi wax ak benn boy bu am 19 ans donc du yomb de soo jógee di jaay ay xam-xam ak di wax yooyu boy du ñu xam li ngay wax lan la moo tax suñu jeunes yi dañuy pousse pour ñu gën a communiquer ak seen morom yi ne leen affaire bi du xeex du mortal combat non fii démocratie la ñu bëgg mu daw politiciens yu mag waxoon nañ fi ne surtout kenn en particulier ne nguur kenn du ko jox pouvoir yëpp parce que suy juumee wala suy disjoncté ci kaw nit yi du am solution da ngay jox nguur nit maanaam jox ko président de la république muy nguur gu mag bi mais assemblée nationale dañ ko war a jox ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje bi parce que ñoom ñooy saytu li nga xam ne loolu la nguur di proposé loi bu mu indi boo xam ne day avancé le Sénégal ñu voté ko 150%. soo jógee nag yeewu ne dama bëgg a def déclaration de guerre ak pays voisins yi ñu ne la déet parce que il faut l'Assemblée nationale da ci war a wax ñu bañ mais loo xam ne day avancé le Sénégal dañuy nangu donc loolu la ñuy wax une opposition responsable man ci cadre boobu laa teg sama bopp suñu ma falee foofu lay nekk. sàmm seen kaddu dafa pare pour majorité assemblée. bon parce que sàmm sa kaddu en fait coalition la boo xam ne am na sàmm sa kaddu am na takku wàllu Sénégal am na jàmm ak njëriñ soo boolee ñooñu ñëpp day xaw a bare léegi comme élection bi ci gën a am solo mooy département yi foofu raw gàddu la boobu ça concerne 112 députés yoo xam ne ci dañ koy séddoo ci département yi léegi liste nationale bi 53 députés la rek donc je pense que suñu gagné Dakar gagné Pikine gagné Keur Massar gagné Guédiawaye dinañu avancer bu baax de donc. mais professeur benn question rek violence bi ñu noté semaine bii ci politique bi. non loolu c'est inacceptable pays bu ñuy wax civilisé et puis fii dafa am ay mag yoo xam ne ñoo sanc dëkk bi mag yooyu il faut les respecter bàyyi nañ fi seen sët yi ñu ngi wax war nañu wax mais su ma gisee ay nit di ñëw di saaga chef religieux yi man damay jaaxale sax mais man ñooñu fan lañ ko jàng xanaa yarawuñu Ndakaaru non je pense que loolu vraiment man sama faloo dinaa def une proposition de loi pour que kenn dootul saaga fii chef religieux waaw parce que ay milliers de nit a ko topp donc soo leen saaga dafa mel ne Sénégal yëpp nga saaga donc il faut éviter ça yow gëmal li nga gëm bàyyi keneen gëm li mu gëm mais ñëw di agresser ay personnalité man ça me gêne trop waaw voilà donc merci beaucoup merci jërëjëf